alquran am na aay yoo xam ne suñu borom da ko wàcce waxam la moom yàlla waaye am na loo xam ne daf ko jaarale ci làmmiñu kenn ci saaba yi daf ko wax rek yàlla wàcce ko abu ansaari bi moo wax hasa buxtaanun azim yàlla wàcce aay bi ci làmmiñam allahu akbar mooy lii sos wu rëy la alquran ne lu teewoon ba ngeen ko déggee ngeen taxaw xoolaat seen bopp ne ah ñun de du ñu wax joo xamante ni bi amuñu ci benn xam-xam lii daal aw sos la rek lu teewoon ngeen am taxawaay boobu ña ca duggoon doon puruxlu doon wax yépp suñ borom tëkku na leen loolu kon ndeysaan coowle bi mu jàllee yeneen bi waxtaan na ak Jibril mu ne ko waa Jibril yow yore jaaxal nga mu ne ko yow lu taxoon cool yi ba mu amee man xaw ma fu may taxaw nga ñëw leeral ma li xew Jibril ne ko naroon naa ñëw ndax damay def fu mbir amee mu ñëw ne la lii ak lii tey ci nangam ak nangam mu ne ma li tax ñëw ma suñ borom mu ne ma Jibril xaaral mbir mi dafa am lu ma ci bëgg a wane dama ci bëgg a identifier naafiq yi bañ xàmmee leen nii duñu dara ñoo yàqatu dere yeneen bi dem na ci coow li ba mu coow li jàpp ko xamul fu muy taxaw mujj gi mu noppi waxatu ci dara soxna si feebar ndax wax ju ñaaw mbokk yi nañ seet li ñuy teg ci deru nit ñi xoolal ko toll ni soxna yeneen bi ñu jiin kam njaaloo mu dem ba wax ji ñaaw ci moom metti ci moom ba xajatul ci penc bi mu feebar ba yeneen bi bu koy seet si day taxaw ci buntu bi nuyu ko di ko laaj ñoo def mujj gi xam nga lu muy wax danaan ana seen kooko ndax mu ngi tanee ana seen kooko nangootul jaar sax ci turu soxna si ndax mere ko ndax yàqkat yi dem nañ fa yàq deram mooy loolu dafay firnde ni yeneen bi nit la gis nga mbokk yi nit dafa am lu nekk ci moom am na foo xam ne bu fa tolloo foog nite gi day yëngu mooy benn nit muccul ci dégg lu la metti sa xol yëngu kooku ñu jëmee ko ci yow wax la lu ñaaw wala ñu jëmee ko ci sa njaboot sa xol tàng ba nga am noo doxalee loolu feeñalul ak manquant déedéet du manquant de ak nite lay feeñal nit bu amul lu ko metti luñ ko wax du mer luñ jëmee ci njabootam du mer boobu nit baaxul faw nit am lu lay metti loolu la yonent bi doon jàngale ñu bàyyi ko xel kon ci gàttal ci buntu boobu kon loolu lan lañ ci mën a jànge mbokk yi nañuy moytu wax du ñaaw ndax nee naa ne lii benn groupe ba ko wax ja tasaaroo na ku ne am sa sànni sa grain de sel waaye yow mi ne ci kër yi ne ci biir mbokk moytul yëkkati kàddu bu ñaaw ci biir mbokk bi ndax mbokkum Aboubacar Siddiq bii xam nga ne lii mu def ñaaw na sa mbokk fat la ci këram yorul la dépense dëkkuwaay fayoo luyaas fayoo courant fayoo dara mu yor la lépp sa dara manqué wul boo feebaree mu faj la ñu yàq deru doomam nga war a njëkk a taxaw ci défendre ko nga taxaw gën caaree làmmiñ di wax loolu it jàngat la sunu darsu bi ci topp mooy mbokk yi wuute gi ci wàllu mbokk gi bokk na ci li koy indi mooy wuute ci wàllu miraas muy buntu bu yaatu nag xëy na xaju fii waaye dañ ci wax liñ ci mën a wax rek bari na mbokk gu doon benn di demlante ci ay xew di ànd di waxtaan di diisoo seen bàyyi jóge fi ñuy miraas alal ba rek mbokk ko tas ku ne jaar kii jaar nii loolu nag awalan jaadu na mbokk gu ne famille bu ne ñu xam makaanatul uquwa fil islam yi mooy fi l'islam teg mbokk muy lu rëy nag mbokk du caaxaan waaw moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne al aqu nisfu ruuxi mbokk mooy genn wàllu ruux moo tax benn saa'ir nee na aqaaka inna man laa aqan lahu ka saa'in ila al hayja bi gayri silaahi nee na sa mbokk na nga taqoog sa mbokk ndax ku taqoowul ak mbokkam mu ngi mel nii kii xare te yorul ngànnaay nag musiba bu gënu ko rëy waaye nag seytaane moo dul bàyyi loolu inna seytaana yanzaxu baynahum seytaane mooy dugal ab yàq te mu ngi koy tàmbalee ci wax ay détails ñu jékki-jékki rek ay détails dugg ci mbokk bi kenn ku nekk di wax ju sew bu détail ñëwee rek suu xanni ñëw ñaaw njort bu ñaaw njort ñëwee rek ak wuute gis-gis yi tàmbali bu wuute gis-gis yi tàmbali rek mbokk ko tàmbalee yàqu nag bu dee wuute gi ci wàllu miraas muy wuute gu gën a garaaw ci am ci miraas lay jógee te loolu jaadu na ñu xam ne miraas nizaamul miraas
fi shar'i nizaamu ilahiya la nizaamu ilahiyum miraas yàllaa ko tëralinu yàlla la du tëralinu doomu aadama déedéet programme mu miraas yàllaa ko tëralal boppam du xelum nit du ay pexem loolu buñ ci delloo rek wax ji war naa féete boor yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislul xazil unsayayni waaw yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislul xazil unsayayni ba aayaat yi jeex ci suuratu nisaa yi yàlla tàmbalee ko loolu waaye nag cërub benn góor di cërub ñaari jigéen lii comme ni ko aay bi waxee loolu du qaida mutlaqa ci miraas góor ji am na ci ay cas jigéen mën na faa tollu góor am na ci ay cas sax jigéen mën na faa appelé góor am na ci ay cas sax jigéen mën na faa donn du góor du donn loolu lépp tëralun yàlla nag du xel du tëralinu sunu tribunaux yi de boo demee ku judduwul ci yoon sax buñ ko xañee bu demee bu porter plainte bu demee dañ naan ko da ngay doon ña ko def mooy yoon da leen topp ak yeneen loolu kon ñi bàyyi ko xel te bi suñ borom tabaraka wa taala jàngale aayaat yi ci miraas ba noppi gis nga lam ci teg tilka hududullah wa man yuti illaha wa rasulahu nudxiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa zalika al-fawzu al-azim waaye wa man yaxsi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu nudxiluhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin tilka xududullah yii mooy daytalu yàlla lii mooy atte yàlla bu ko kenn dépassé bu ko kenn salfaañe bu ko kenn lëbëje bu ci kenn indi sama xelu bopp man yàlla nii laa tëralee li ma jàngale nii defee leen ko nii ma ko jàngalee ku ko respecté nag dig nañ la àjjana ku ko jalgati indi ci say xalaati bopp wala nga indi si njóot jaat dañoo ñu rëq sa ndigg dugal la safara bu miraas amee jaadu na kon ñu seet ku mën a miraas te di ko teg ci yoon di ko teg ci xam-xam ñu jox la ko te mu doon mbiram waxuñu nag lii xew dajale ay nit rek ay mag ñu toog rek yor seeni kayit na di calculer rek te du seen mbir xañ ku war a donn wala donnuloo ku warta donn lu rëy la parce que sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata li waarisin ne suñ borom ku nekk dafa la jox àqam jox leen kon ku nekk àqam la mu yeloon ngeen jox ko nee na fala wasiyata li waarisin bu leen seet koo xam ne da leen a war a donn ngeen naan bu ma fi jógee may naa ko sama alal ji kilifa yu bëri ñu indi seen ay jafe-jafe seen i kër kii dafa bokk ci ñi war a donn bàyyi ko mu jël ndonoom boo faatu bul ko bàddil ne su ma fi jógee nañ ko jox lii déedéet ba ngay dund nag nga may ko dara ci sa alal mu féete nga génn ci sa loxo maye boobu mën na wër ci sharia mais su ma faatoo nañ ko def nangam amul moom ñi bu fekkee ci ñi la war a doon xanaa mu bokk ci ñi la war a doon waaye ku la war a doon boo nee soo faatoo da nga koy jox nangam loolu yoon du ko validé ba ngay dund nag mën nga ko jox ci kaw nga génne ci sa loxo waaye boo koy jëfandikoo sax ngeen bokk di ko jëfandikoo tam nee nga moom nga ko may boo faatoo may nga ko de sharia da koy niinal da koy annulé mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel kon al adl fil miraasi yaxfazu al aila wa zulmu fihi yahdimuha maanu ci miraas dafay sàmm njaboot gi bokk na ci liy sàmm mbokk gi ñu fexe ba miraas bi ñu teg ko ci maanu ci waaye jalgatig miraas dafay mab bu famille dafay indi ay féewaloo waaye laa barakata fi maalin bunniya ala dumooil aqaaribi bépp alal boo xam ne nit ki mu ngi ko tabaxee ci rongoñu njaboot ci rongoñu mbokk nga fexe ba nax leen ëpp leen doole jalgati miraas mi alal jang ca am nga alal ji lu mu rëy rëy alal jooju yàlla du ko barkeel te mbokk yi bàyyi leen xel ne alalu miraas du baale loo ci def dana fayu tôt ou tard nag képp ku jël dara ci alalu miraas te tegu ko ci yoon lu muy yàgg-yàgg alal jooju dana ko fay inna allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira suñ borom ne ñiy lekk alal jirim ñoo ngi lekk ay xali safara ci seen biir yi te ëllëg danañu xalsata jaaru ca safara yu tàng ya mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bokk na ci wuute yi indi ci miraas nag boobu li ko indi wuute yi ci miraas bokk na ci li ko indi bi ci jiitu al jahlu bi ahkaami sharia mooy réere atte sharia mooy ay nit yu jàngul miraas di miraas te loolu Sénégal gi la am ñu ne dañuy miraas diw ay nit ñëw jànguñu miraas ñu ne ñoo koy miraas
loolu lu garaaw la mbokk yi. ñaareel bi atamaw waxubul maali mooy foqale ñun ñi foqale gi ñu foqale ci alal tiit bëgge problème la tam ci miraas. duxulu atrafin mooy duxulu atrafin xaarijiya tuharridu wa tughri mooy ñi seen yoon nekkul ci alal ci mbirum miraas bi bokkuñ ci famille bi bokkuñ ci ñu war a donn wala buñ bokkee ci famille bi it bokkuñ ci war a donn ñu war a donn mooy individu yi nekk ci tuusi dugg ci biir famille bi di wax yow yaa war a am lii yaa war a am buñ ñee dañuy miraas diw rek am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci miraas bi bokkuñ ci ñu war a donn engagé wu leen ñooy dugg ci biir famille bi ku ne ñu gis la ça va yow fexeel ba am lii de fexeel ba am lii yaa war a am lii loolu jafe-jafe la. riyaabu xiwaar yi mooy ñàkk jalo bu kilifa faatoo ñu war ko miraas famem balaa ñu koy miraas jaar ñu def jalo waxtaan miraas mi kat nii lañ ko bëggee defuñ ko pour xañ kenn defuñ ko pour doon loo ko war a ku warta doon dañ koy def kon mbir kenn ku ne ñu jox la sa aq ci ni ko yàlla bëggee te ñu seet fu ko mën te xam ko ñu jox la ko waaw. xutuwaatu xalil xilaafaat yi benn iqwa mooy ñu fexe jéego yi ñu def ngir solutionner ngir mën a dindi wuute gi am ci mbokk yi loolu moom la ci jiitu mooy ar-rujuu li shar'illahi fa huwa al-hakamu al-adl mooy ñu dellu ci njàngaleem lislaam bu ñu bëggee miraas mu jaar yoon tege ci yoon nañu dellu ci njàngaleem lislaam seet ku kilifa bu xam miraas ñu jox ko miraas su xësee miraas nag te teg ko fa mu fa war a teg kenn benn jullit waratu ci am ay xel yaar ñu ne lii la yàlla atte te kii ko def wóolu nañ ko kilifa la imaam la wala ustaas la ñëw na miraas bi teg na ko ci yoon nga bokk ci mbokk gi ñu jox la lañ la war a jox doylu loolu ñu la war a jox nga génn fee di tëmbali xeer loolu it mbokk yi di fi jullit kon bu nit faatootoo ñu koy miraas nañ seet na mën miraas ñu jox leen mbokk gi it balaa ñuy agsi ci miraas nañ ko waxtaane ko te bu nit faatoo bàyyi alal immédiatement nañ stocké alalam yépp na lépp coupé bu ñu bàyyi kii taaw mu féetewoo kër di encaissé lu yaas day am ci kër yi de yaay taaw sa bàyyi gaañu na miraas guñ ko nga ne fii ak ñu koy miraas nga féetewoo lu yaas bi di ko encaissé di def sa poos barabu liggéeykaay ya mu bàyyi boulangerie yeeg palaasu liggéeykaay yi ngay encaissé location yi encaissé xaalis bu bénéfice bi di ko jël di ko lekk mbokk yi loolu diine nu ñu stocké alalam yépp taxawal ko ba ñu miraas ko kenn ku ne nga xam foo féete lii mooy diine lii la dina wax leneen lu waay def nag muy lii xew ci suñu penc mi mbokk yi àndatuñ te dara war a ko lu dul alal te bokk na ci alal di ni ñuy wutee alal mooy wutin bu ñaaw mooy nax ay nit a ngi tëdd ci ay kër jàmbur ñu ngi tëdd ci ay millions am na ñoo xam ne ñu ngi tabax ay immeuble yu bari te lépp cosaanal alal ba ci alal yu ndono la ay nit yu ñu nax joggi ci seen alal toog ci te loolu mbokk yi jar naa xalaat de ndax alal jirim wax naa la léegi loo ci jël du la baal yàlla nañu yàlla defal dégg defal ñu ak topp nduur xabaabal naa de waaye dama ko mënul woon dagg rek damay comprendre ñu ngi jégalu bu baax kon ba àjjuma ak jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatullah